asalaamaaleykum mbokk yi comme ni ñu ko baaxoo di defee bés bu nekk rek si li nga xamante ne ni mooy suñuy taxaw seetlu démb nag gërëm nañu leen à l'unanimité tontu ngeen si li nga xamante ne ni mooy si li ñu doon xaar si yéen si ay laaj li ci gën a am solo ci li ma jàpp ne vraiment noonu la war a demee mooy waajur wu nekk da nga war a bàyyi sa ay doom gannaaw ba nga defee si ñoom ab yar li des nga bàyyi suñu borom jéggalil boppam léeg-léeg. doomu aadama fii si Afrique dafay bëgg di topp doom bi sax ba moom bu deewee dafay xalaat si ginnaawam li muy bàyyi si ginnaawam su ma nee nekk mais mënul nekk da ngay sonal sa bopp rek quoi papa poule mama poule mooy ñi nga xamante ne ni dañuy wax ni seeni doom ba xale yi ndeysaan bu ñu deewee bàyyi leen ginnaaw xale yi dañuy torox donc xale bi ëpp sens pour man mooy xale bi nga xamante ne ni fekkewul ay waajuram te ñafe na am jom ba réussir tey nag ñu ngi leen di indil si li nga xamante ne ni moom la ñuy wax. teen bi gënoon na fay déey mu rootaaleel la loolu histoire yaa xànju la diggante ñaari nit la yu nga xamante ne ni dañu doon defarante ay teraanga ñu dem ba jamono kenn ki am soxla alors yónnee ci ki nga xamante ne ni moom mooy que mu defaloon teraanga ba mu demee mu gàntul ko donc loolu la ñuy wax logique tey ñu ngi waxtaanee li ñuy wax logique mooy li nga xamante ne ni buñ ne 1 plus 1 rek ñun ñëpp ñu jàpp ne 2 la. maanaam ki la war a defar bu la defarulee dafa am loo xamante ne ni moom lay def si yow léegi nag bu fekkente ne préparé wu nga si ne 1 plus 1 mun na nekk 2 1 plus 1 ñu wax la ne égal 4 daf lay jaaxal mooy préparé wu loon parce que yaa ngi nekkoon si logique yi 1 plus 1 égal 2 ki nga xamante ne ni da ngaa ñëw mu ne la dëkk bi de mu ngi yàqu nañu jóg ñu ànd dox ngir dëkk bi defaru ngeen di dem ba si yàgg mu rëccaku dem si waa pénc ma ne leen kii dafa sopp xale bu ndaw ne moom mooy defar pénc mi loolu mooy li nga waajul woon donc del waaj saa yu si nekk nit ki boo jëflanteex moom teraanga mu fay la li nga xamante ne ni moom mooy ay or waa ji daf koy faral di wax mu ne képp ku nga xamante ne ni mu ngi yenu paanu kaani di dem ne bul laaj mu fa mu ko jëmee mu ngi ko jëmee si nga xamante ne daf ko defaloon teraanga loolu la koy fay nekkul nag sama kaa comme ni ma koy waxee rek tey loolu moo nekkoon li nga xamante ne ni moom la ñu doon waxtaane asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu